mbokk taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di déglu seen rajo Lamp Fall FM ci 97.4 kaddu gi bàyyi ko fii ci Abdou Darou Salaam ci kër gi ñu duppee Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasuul mu lëkkaloo ak Lamp Fall FM 101.7 kaddu gi di bàyyi ko ci Africatel ca VDN ba ca studio ba ñu duppee Xelkom ñiy déglu ci Kaolack di ñu am ci 99.7 studio Cheikh Mamadou Bachir ñuy bàyyi xel ci àdduna bi nag di ñu am ci ñetti www.lampfall.sn mbokk yi seen émission Da'watul Haq te ngeen miin ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Gana Messere Makhtar ni ñu leen ko diggee woon ci annonce bi waxoon leen ne tey jii bu ñu agsee ci dibeer ji fas nañ yéene dalal kenn ci jàmbaari Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi fas yéene dalal kenn ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine yi dalal kenn ci taalibe Cheikh Khadim yi nga xamante ne bii liggéeyal nañ Serigne Touba ci dëkk bi di Touba kooku nag di Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Moudou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen nag di nuyu ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba Xaadimu Rasuul di Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér di jaare ki nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmbu Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di jaare itam mbooleem Cheikh yi Serigne Touba yëpp ak mbooleem taalibe yi Serigne Touba yëpp fas yéene ànd ak yéen rek seen bokk taalibe Fallou Gala Sill Serigne Ousmane Diaw nekk ci wàllu xarala gi ñu feggoo ak Serigne Gana Messere Makhtar mi nga xam ne moo fas yéene seq ak Serigne bi ay laaj ak ay tontu lépp nag ni ñu leen ko waxee woon ci annonce bi mu jëm ci diggante Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ci Serigne Touba wooteem boobu mu woote woon waxoon ne sun borom subhanahu wa taala moo ko jox ndigal mu yar nit ñi nag ci yitte loolu nag ku ne xam ne bi mu ko wootee Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine wuy si woon na te it ba mu wuysee daa mel ne mokkaloon na li nga xam ne moom la Serigne bi indi ca di ko jàngale incha allahu rabbi Serigne Gana dana ci ñëw ci ay laaj ak ay tontu ngir njëkkante ak waxtu bi nag ñu présenté leen jëmm ji nga xam ne moo fas yéene def waxtaan wi di Serigne Cheikh Ndigal Fall ñu gën koo miin ci Serigne Cheikh Ndiaye di doomi di rakk ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu tudde woon ko ko yàlla dogal mu ganee àdduna ci dëkk bi nga xamante ni moo di Ndigal Fall mu ganee àdduna ca Thiès ca Kawsara Fall ci atum 1953 dale jàng alxuraan itam ci loxoy kenn ci njaboot gi di Serigne Mor Baati Ndiaye ca Kalsaan Ndiaye ca wetu Louga ba mu fa nekkee ci atum 1969 ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci loxoy Serigne Abibou mu wàcc fa alxuraan ci atum 1963 bi alxuraan wàccee nag lañ ko fa jëlee ci atum 1964 yóbbu ko ci loxoy Serigne Abibou Mbacké ca Mbul Kayal ku ne xam ne foofu daara la joo xam ne lu ëpp ci doomi seex yi jaar nañ fa ginnaaw bu mu jógee foofu nag ci atum 1965 la ñu ko yóbbu la delluwaat ci kër waajuram ngir as tawat soo xam ne demoon na ci yaram wi ci atum 1966 nag ci la ko bàyyam jël nag boole ko ak Serigne Cheikh Fall Xattaaba ci diggante màggaluk Touba ak màggal bu njëkk gi di màggaluk Tamxarit jébbal ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mu daal di tàbbi ci ay loxoom fii ci dëkk bii nga xam ne nag moo di Touba yàlla dogal mu ne fa di àggale alxuraanam ba ci atum 1960 ci kër Serigne Omar Ndiaye ñu demee ba ci atum 1968 nag ñu sanc fii nga xam ne léegi ñoo ngi ko gën a min ci tookër bi tam tuddoon daaray dër bi fa la tàmbalee ak muritom ñoom ñii nag bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo fa njëkk a dem suñu borom dogal ñu sanc daara jooju ci atum 1968 bu ñu demee ba 1971 Serigne Cheikh jëlee ko fa yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Fental ma nga ca wetu Njaareem ci jeneen daara mu nekk fa 1975 ñu daal di ko fay jëlee nag yóbbu ko Bayda ngir mu àggale fa ak tarbiyam 1978 nag foofee la ko ngërëmul yàlla fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waat ko ci màggal gi jox ko ndigalul sun borom subhanahu wa taala xam ne ngërëmam ñëw na ci moom jaare ci loxoy ko tedd gi Cheikhuna Ahmadul Khadim jaar ci loxoom loolu sax mel na tawfeex am na ci ndax bi sun borom dogalee ngërëmul yàlla wàcc ci moom ak bi Serigne Cheikh di dem àjjana ëpput yaari weer baayam daal di koy jëlaat nag sancloo ko ab dëkk bu tudd Ndigal Fall ci atum 1981
yàlla dogal na foofee mu njëkk a sanc dëkk nag ci ndigalul baayam fas yi fa yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall foofee la ab taawam gënee àdduna ñu demee ba la 11 mai 1984 nag ci la jàmbaar ji nga xamante ne bii moo jëkk a wuutu Serigne Modou Moustapha Fall di Serigne Cheikh Fall Baye Góor génn àdduna dem àjjana yàlla dogalee nag muy juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu bi ñu demee ba 1985 nag mu Serigne Moustapha Fall mi nga xam ne moo jëkk a wuutu Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci 84 yàlla dogal ne mel na at rek la fi am xam ngeen ne ñu demee ba 85 la sun borom ñëw ak ab dogalam mu dem àjjana Serigne Cheikh Ndigal Fall daal di toogaayu Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye ku ne xam ne jamono jooju muy toogaay boobu Serigne Mbacke Madina moom Serigne Mouhamadou Moustapha moo nekkoon wasilaam waaye moom yàggut ak moom la jëkk a toggal it nag ci toogaayu Serigne Cheikh Fall Baye Góor lii di ndogu yi jébbal ko waaye yàggut ak moom mu génn àdduna mu daal di dem jébbal boppam Serigne Mbacke soxna loo di Serigne Mbacke Mohamed moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ànd ak moom nag ci liggéey yu bari ba bokk na ci ay garaatam gaynde Xelkom ku ne xam ne ndigal li Serigne Saliou daan jox Serigne Mbacke soxna loo moom ci daana jaar ci moom te ñu daan njëkk a fanaani ca liggéey ba la daan bokk waaye itam ca ñamanoon ca liggéey ba la bokk ba yàlla dogal yeneen i liggéey itam yoo xamante ni ci wàllu ndogu yi ak yu bari yoo xam ne buñ ko masaa yëkkati ci ndigalul Serigne Mbacke Mohamed bu agsee ci moom dana ko jëf na ko Serigne bi bëggee mu ànd ak moom ab diir Serigne bi mu génnee àdduna nag mu dem jox boppam Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ànd ak moom ñetti at jot toggal ko ndogu yi di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem ba Serigne Saliou dem àjjana mu ñëw nag ci loxol kii nga xam ne moo fi toggal Serigne Mbacke soxna Lo di Serigne Moustapha Mohamed ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te dooli ko ak wér moom la àndal nag di liggéeyal Serigne Touba ba ci jamono ji ñu toll kii mooy ki nga xam ne moom lañ fas yéene dalal tey ànd ci ak Serigne Gana Messere Makhtar kon damay bàyyi Serigne Gana mu nuyoo ak bokki taalibe yi xamal leen rek ñi nga ànd ci biir waxtaan wi site bi nga xam ne moo di Touba Info waaye ñi nga ànd itam ak seen télévision Lamp Fall ak site Mame Cheikh Rahma Fall .com ak ñi nga xam ne ñoo ànd ci jotaay bi kon ma bàyyi Serigne Gana mu présenté wu su ko defee nag ci daal di fas yéene ànd ak bokk yi ci laaj yi incha allah dana am ay benn sikrullah incha allah ndax ko rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi leen di nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu taalibeem mbokkum taalibeem di ñaanal a Cheikh Seydal Makhtar sunu borom yàggal ko fi ndolli ko kattan ba mu mot lay naalam ak ay yéeneem ci la gel Xaadimu Rasuul di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yi di am mbégte ci delsi bu ñu delsiwaat fii seen rajo Lamp FM ni ko sëñ Fallou Galas waxee ci jataay bi nga xam ne moom la ñu duppee da'watul haqq te diwéer ji jot ñu baaxoo cee ànd ak yéen tey jii ñu dégg ci jataay bu sell bu tedd bu màgg ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di kenn ci jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall di kenn ci jàmbaari yoon wi waaye bokk ci royteef yi nga xam ne ci aw doxiinam kenn ku ci nekk war na ca bàyyi xel ñu di ko sant nag bu baax a baax ci jàppandal gi ndax xam nañ jamono bii fi ñu ko fekk ci ay xat-xat ak yitte waaye yitteem jëpp mooy liggéeyal lislaam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax mu defalal ñu ci ak jàppandal ngir laaye biire bokk yi ak yéene leen ay tiyaaba ak ngëneel yu bàyyi ko ci moom ñëpp mën koo jariñu kon noonu ko ci sant bu baax baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi te mottali ay yéeneem ak i naalam ci barke Xaadimu Rasuul ni ko sëñ Fallou Galas waxee léegi doy na sëkk ci xamle gi mu ko taarifal doy na ci sëkk waaye jataay bi tomb bi ñu ci bëgg a waxtaane xaj na ku ko indi fii tey waxtaane ko fi yaa ngi indi tomb bi ca béréb ba nga xam ne mooy borom muy li ñuy tuddee alhimma te Serigne Touba yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu koy wax dana ko rabbi asxaabaka bil himma tey nag tomb boobu lañ jël bëgg koo waxtaane dafay mel ni sëñ bi ñu jataay yool nag ñaari tomb bi ñaari yëpp dana ko mën a doxe muy li ñuy tuddee nazariya ak tatbiqiya muy dana ko mën a jàngale waaye kenn ku ne xam ne pratiqué na ko maanaam mën na koo jàngale ba nit dégg ko waaye lu mu la ca jàngale jëfee na ko ndax jataay bii sëñ Fallou Galas lim léegi doy na ci kon xam naa incha allahu dañuy jox sëñ Fallou Galas bu ko defee rek bu ñu jotee ndigal li ñu daal di tàmbali soobu ci kon ñu mën nañoo daal di tàmbali jataay bi sëñ bi mu ko joxee kon mu nuyoo rek xam naa ginnaaw waxtu waa ngi daw mën naa boole nuyoo bi ak soobu ci waxtaan wi tey dañoo tànn bëgg a waxtaane li ñuy tuddee himma day mel ni it bari na ci jàngalekat yi ñoo xam ne lu ci ëpp rek danañ faral di wax ne rabbi asaabaka bil himma tey jii ñu bëgg koo xam nag ndax day mel ni jëmm la ñu bëgg a xam nag cosaanu jëmm ji fu mu ganee jamono lu di turam lu di jëfam ku mu doon te loola fii ñu del si nii tey di ëttub Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine day mel ni bu fekkoon ne lu ñuy joxañ la
jëmm jooju da nga ñu ca mën a joxañ kan la ak lu mu doon ak wan doxin la am kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu déglu ñu ngi xam ne jotaay baa ngi amee fii ci këram gi nekk fii ci Xayra ci Paleen kon fi la ñuy amee jotaay bi di ko ñaanal it nag suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax ndax mel na ni jotaay bi bokk yu bari ñu ngi ko doon yittewoo bi ñu yëg annonce bi ngir xam-xamam ni muy balle ak source yi nga xam ne day bàyyi ko ci moom nekk lu leer a leer kon sëriñ bi dañuy bàyyi rek mu andil nu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kama xaalas al adib innahu minni ila jami al muridina wal muridat salaamun tayibun yaxsamu al jamia min al muridina wal muridat wa yadxulu al jamii fi salaama wal aafiya fi dunya wal axira bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. summa lama amara bi tarbiyatihim bilhimma wa waafaquuhu ala zalika saara bihim ala manhaji riyadat bi tajwic wal istixdaamu alkasir walxamalu ala dikri alkasir bilhaylala walxasaidi wa dawaamu tahaara wal ictisaalu an innaas. kon mu mel ni himma ci lañ wax ni ci la ñuy waxtaane muy bi nga xamee ni suma lama amara bi tarbiyatihim bu ñu waxee himma mooy tarbiya ndax rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. sëñ bi dafa jekk ba yàgg mu ni yonant bi saafahahu waxante naag moom ci tuñ ni ko nag na nga wax nit ñi ni nga yar leen ci hitte muy digal ak tere te bañ leen a yar cim njàng kese. moo tax mu ni wa waafaquuhu ala dhalik ñu daal di dëppoog moom ci loolu. saara bihim ala manhaji riyaada sëñ bi daal di dox ak ñoom nag mel ni kuy tàggat di leen tàggat nag ci woowa yoon bi tajwiici wal istixdaamil kathir maanaam di leen xiifloo xam nga ponkal bala nga ko mën a jariñoo da nga koy sonnloo li xiifloo ko ñuy xiif nag ak di sonn lu bari wal xamalu ala dhikri di tudd yàlla nag lu bari nee na bil haylalati ci laa ilaha illallah wal xasaayid ak xasaayid yi wa dawaamu tahaara ak di saxaluk laab wal ictizaali ani naas ñu beru nit ñi bu njëkkoon kuy muriti ku ne da ngay sori nit ñi ngir ñu bañ laa mën a yàqal ndax boo leen jegee rek am loo xam ne nii dañ la ko yàqal tak muritu laay ji wax inna la asra min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahum al janna wa amwaluhum fi sabili mardatillah ñoom dañoo yoroon seen alal ya jaay ko jënde ko wut ngërëmal yàlla moo tax mu ni inna la asra min al muminin anfusahum wa amwaluhum bi anna lahum al janna lan lañ sàkku ca loolu ñu doon wut ngërëmal yàlla ak am àjjana ëllëg nee na fa daama cheikh wal ashab sëñ bi daal di sax ci loolu ñoog saxaaba yi nag ala haasi sira al mustaqima ñu sax ci jikko ju yoon wu baax wu jub bi min awaili ama asasin asas moom la sëñ Basiiru wax sëñ Modou Lamine Diop Dagana sëñ Basiiru moom di wax sasin kon dafa mel ni kii dafa jàpp ci tabaski kii jàpp tamxarit loolu rek mooy waroo wenn weer mu ni 1301 ila an bana fi Mbàkke Bawal bañ fa defee juróom benn weer rek nag ñu toxu nag fi saalikal am dem nag fu ñuy wax Mbàkke Bawal moo tax mu ni wante xala an Mbàkke Kajoor ñu jóge nag Mbàkke Kajoor wa makasa nahwa sannatayni yaati innaas min kulli fajjin waaye buñ toxoo nag ndekk Mbàkke ñaari at mel ni nit ñi dañuy gën a bari ci ñoom bayna man yuridu taallaq
wa man yaati bil hadiya ci diggante ñoo xam ne ñi dañuy ñëw aju ci moom ngir jébbalu ak ñoo xam ne dañoo ñëw di joxe addiya ñaareet yi ñu am Mbàkke Bawol wa man yastarfidu fa saara ila daarihi ka tariix ila sawq am ñoo xam ne dañuy ñëw di ko wisit si mu mujj kër gi Mbàkke mel ni yoonu marché fastashara fi asil awaam nee na ci at yii nag al arbaatu istihaaran fa ay xan nee na sëñ bi siiw na ci jamono yooyu siiwaan goo xam ni kowe na nee na yataajabu minhu al xaash wal am nee na nit ñi di yéemu ci moom ngir na mel moo xam xaash la wala am nee na wa sinnuhu izaka yunaaxisu salaasina nee na jamono yooyu fanweeraat la tollool ci moom bu fi asil muddata ndax nii ñu waxe ni fanweeri at bi mu ko amee Seex Ibra am ñaar fukki at ak juróom-ñaar la ñëw joxe boppam ñetti at yooyu lañu rawante foofu mu ni wa fi hasil mudda jaala fil bilaadil wala fii nee na ci biir diir bi nag sëñ bi daana def di wëndeelu ci réewi wolof yi min Saalum mu jóge Saalum ilaa Waalo Barak jóge Saalum dem Waalo wasaara kibaaru al ahyaa wal amwaat muy dem di siyaare mbokkam yi nga xam ni si sëriñ si nga xam ni faatu nañ ak ñi nga xam ni ñooy dund mu ni wasta jaasa asiyaaquha wa talaqana al awraadu min ahaliha nee na bokk na ci siyaare sëriñam soosu bañ jox ko fa werd wa min jumlati man saara sayxu siidiya bokk na ci ñi nga xam ne jamono yooyu doon na leen siyaare muy ahlu seex siidiya baaba saara dari ahu fii tandawja nee na mi ngi siyaare barabam ba fu ñuy wax tandawja wa saara sayxu baaba bun ibnuhu fii maymuna nee na moom dem ci gànnaar ñooñu lañ nekkoon foofu la leen siyaare wa madda ahum wa axasa minhu nee na tagg na leen te jël ci ñoom wa nasama silsilatul xaadiriya nee na foofee lañ ko joxe maanaam wirdul xaadiriya min inda sayxi baab ko ñuy wax ci seexu baaba ilanti aihi ba fa mu yem mu ni wali salika saalahu ci loolu nag ñu laaj ko moom Sëriñ Tuuba baxdu kibaaril masaayixil bayatin maanaam lenn ci naar yi ne ko waaw dañ lay laaj man sayxu ko kan mooy sab sëriñ xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala maa baale ko taskuru ali sayxu saydi waaw lu tax nag ngay dem di tagg waa ahlu sayxu saydi naar ya koy laaj wa taxaatubuhum bi suyuuq ngay waxante di leen wax di wax naan ay sëriñ lañ wa tamdahum nga di leen tagg xaala kuntu ina ay sin ka ahma yaltamisul hidaaya mi man alima wa mi man lam yaalam mu ni jamono yooyu maa ngi mel ni koo xam ni kii dafa gumba di làmbatu fokk ku mu dajeel boo ko gindee jàpp tungoom rek mu nangu boobu foofu laa toll waaye nag falama zaara lii saaxibu tariq waaye bi ma borom yoon wi feeñoo nag muy sallallahu alayhi wa sallam imaamul fariqul islaami yi ki nga xam ni mooy yor njiital kuréelu islam bi wa jasabani ilayhi inaayatun min allah jaglag yàlla nag xëcc ma jëme ma ci moom sallallahu alayhi wa sallam wa minu saxata mi ni amrul wasaatati ca booba nag laa bàyyi di wut diggale ab sëriñ amatuma ko xayruhu bu dul yonnante bi nee na maha baqaayil mawasilati fillah ànd ak des àggug yàlla wa taxaabubu fii ak sopp ci moom wa tanaafuhu fii ak jariñu ci moom nee na wa sadaqa fa amruhu ma ali sayx seydi axaru yaddulu ala sidqi maqaalihi nee na ci loolu nag la ñu dëggale mbirum waa kër seexu seydi ak ñeneen ñoo xam ne dañuy tegteloo ci waxu dëggam issaaro lahu kal abnaay ndax nee na boobu mi ngi mujjoon mel ni ci ñoom doom wa saara lahum kal abbi ba mu dikkee dafa meloon ci ñoom doom waaye mujj na mu mel ni ay baay la ci muy seen mooy seen baay ngir lim leen di jariñ ndax nee na yanfaahum bi amwaalihi maalam yanfaahu malikun xattu nee na la muy jël daan leen ko jariñ ñoom naar yi seen
buur ya mënuñu leen ko woon a jariñ moo tax mu mujjoon mel ni ci ñoom baay wala seyxun li atbaa'ihi wa maddaahu seyxu baaba bi xasaayidin wa qataa majmuu abyaatiya yaudu manaat wa min jumlatiha qawluhu nee na am na ci yoo xam ne nii ñoom naar yi ñoo ko doon tagg ngir noonu mu waxoon ku mel ni Cheikh Sidiya Cheikh Baaba ma ngi ko naan asheyxu ahmadu nicmatun awlaaha haasi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha nee na dafa mel ni Sëriñ Tuubaa daal xéewal la goo xam ni yàlla moo nu ko méngale ci mbindeef yi bi muy ñëwee rek xéewal la goo xam ni yàlla moo na ko jox moo tax mu ne asheyxu ahmadu nicmatun awlaaha haasil xalaa'iqa kullaha mawlaaha loolu bokk na ci li nga xam ni mooy yoonu sëñ Tuubaa bi nga xamee ni la doon wër jamono yooyu ba asas mu doog a nag dem Mbàkke Bawal fekk tarbiya ak Seex Ibra nag tàmbuli na moom ci asas boobu ci Mbàkke Kajoor ñu ni wax ni fa ñuy wax gisu Bàmba di gisu Bàmba ci Mbàkke Kajoor foofee la ko sëñ Tuubaa jébbale boppam sëriñ Tuubaa waaye am na ku baax ku ma wax ni am na ron goo xam ne ni da nga ko séen ca Mbàkke Kajoor boo jógee Daaru Rahmaan mu ne ma ron gële ngay gis day fa la sa maam njëkk a bayale tool sëriñ Tuubaa kooku it wax na ma ni am na lu mel ni as ceng ca buntu kër sëriñ Seex Mati Lay boo demee ca Mbàkke Kajoor danañ la ko won lu war a mat 3 mètres carrés wala 2 mètres carrés 4 mètres carrés ñu ni foofu la njëkk a daje ndax dafa ñëw fii ci gisu Bàmba ñu ne ko sëñ ba day ma nga tool ñu ni ba mu koy fekki tool moom Seex Ibra ba ci foofu ci kër sëriñ Seex Mati Lay loolee ñu def ñeenti mètre senga ko fa ñu ni foofu la njëkk a daje ñu ànd ñëw fii ñuy wax gisu Bàmba mu daal di jébbale boppam mag may wax ñiy nettali nee nañ ca roon gigis ga bam sukkee ne aslamtu nafsi nee nañ gigis ga day ab car fàqay na ca ni dérr ni maa ko seere loolu mi ngi xewoon Mbàkke Kajoor asas 1884 ñii ni 1883 bismillah sëñ Kane. jërëjëf sëriñ Cheikh Ndigal Fall jërëjëf bokk nga xam ne nag ñu ñuy bàyyi xel kon mel na ni dégg nañ njëlbeen bi nga xam ne indil nañu ko ci li ñuy tuddee alhimma te mooy at-tarbiyatu dafa mel ni kon yooyu sëñ ba doon jëfandikoo tudd na ca at-tajmiix al-qasaayid ad-dikr al-haylala yu ci nekk ak taxaara ak al-uzla te loolu day mel ni mooy yoon ya nga xam ne ca la ahlu tasawuf di jaar ngir mën a wammat seen nit ba yóbbu leen fa wax nañu it ne kon loola ca lañ saxoon moom ca siraatul mustaqima boobu nga xam ne ak wër bi sëriñ bi wër ci jataay yu bare bari waaye tàbbi si na nag ba ñëw na ci bunt bi nga xam ne ci lañ bëgg daal di tàbbi mubashara muy maam Cheikh Ibrahima Fall kon mel na ni ñiy jàpp duñu topp nañuy yor seen i bindukaay nag di karmat ndax am na ay signes yu am solo yu ci feeñ yoo xam ne ndaw ñi sëñ bi wax nañu ko léegi nee na yu sew yi mu denc moo tax mu ëpp nu xam-xam ma ne ak yo ko jiitu yi waaw kon yitte ju kawe ci gëstoom la kon sëriñ bi dañuy daal di sóobu nag ci jàmbaar ji nag di maam Cheikh Ibrahima Fall ak tërbiyaam ak aw doxinam nag ci Cheikh Ahmadou Bamba. mu mel ni lépp sëñ bi la ndax sëñ bi dafay am di woote di wax fa man araada al xayra fi daarayni fal yalus biya sëñ bee ne woon ku bëgg njariñal àdduna ak ju àllaaxira kaay wéeru ci man loolu moo indi Seex Ibra dafa bëgg xayra yay daarayni sëñ bi di wax ni faasa muridun xaadahu llahu ila taalluqa bii wa yuxsa bil ila nee na murid bi nga xam ni moo wommatu jëm ci man day nee na dana cëru ci ay xéewal
kon loolu bokk na ci li Seex Ibra tax a ñëw sëñ bi neeti faasa muridun lam yamal minni bi ma bihi yaxuusu xayru man nee na murid bi texe na boo xam ni jéngul jëm fenn lu dul bëgg a ñëw ci man nee na day làq ay xéewal xayru man ni faasa muridun laasa bii bi ma yafuuq ma wannuhu billahi jaariya rafiq nee na murid bi wéeru ci man itam dana am lu kowe ab njortam kon loolu yooyu ab yaat moo indi Seex Ibra sëñ bi di dem mu ni ba yàgg kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al atha mubaadu sëñ bi ni kullu muridin bi yaluusu yasaadu képp ku wéeru ci man kat da nga texe wa innahu min al asa mubaad nee na lorit da koy sori nee na li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja sëñ bi nii itam bépp murit boo xam ni aju nga ci man rek da nga mucc nee na ci nëx-nëxi àdduna bisu pénc ba it da nga mucc muy wax nag wasful murit nan la murit di mel kon murit ni muy mel mooy jikkooy ji Seex Ibra indi wasful murit tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada kon ni murit bi moo war a mel mooy li Seex Ibra indi nee na dafay bàyyi na mel bëggatul namatul dara ku ne xam ne ni sëñ bi Seex Ibra ñëwee moom bëggatul dara ki mën a bàyyi la yàlla y digle fekki lu dul li sëñ bi bëgg loola kon kooka wasful muridu tarkuhul iraada bàyyi na la namoon li wajhi man yafalu ma araada da koy def nag teg ko ci yàlla mi nga xam ni moom nammeel lu muy def da cay jiital teg ca nammeelu yàlla muy wax ni man lam yurit shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa gayruhu awlaahu nee na ku bëgg àgg ci yàlla day bañ a am dara lu dul yàlla ndax am na fu ma mas a jàng nee nañ lu ne manees na koo ñàkk am ko amaat ko ba mu des am yàlla ñàkk ko lu ne mënees na koo am ñàkk ko ba mu des am yàlla ñàkk ko waaye nag boo amee yàlla am nga lépp Sëriñ Cheikh Mbacke mas na wax ni yéen a ngi fii bàyyi àdduna di wut yàlla bàyyi ngeen ci àdduna ñoo xam ne ña ngay wut àdduna da ngeen am yàlla fekk leen ci àdduna ji ëppale leen loolu man mi xam naa loolu nee na man lam yuri fa man taallaqa muy wax murit bi it ba tey fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aqsin fasal mu ni ku aju ci ku àgg da nga àgg ku aju ci àggul doo àgg boo bëggee ngërëmal yàlla da nga koy sàkkoo ji ku am ngërëmal yàlla waaye boo fekkee ku amul ngërëmal yàlla nga cay sàkku ngërëmal yàlla doo ko am wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aqsin fasal loolu ci melaw murit ak nan wa kullu man lam yata'addab samana ala yaday sayxin fa yulqaa mi ana kon xëy na Seex Ibra loolu la déggoon wa kullu man lam yata'addab samana mooy lii xew ma koy wax képp koo xam ni ki yaroowul ci loxol sëriñ yaru la ala yaday sayxin fa yulqaa mi ana da nga dajeeg coono mooy li may wax geraf yi bu leen sëriñ yi yaroon geraf yeeg yëpp du am ndax taalibi buy geraw bëreesul lees koy dégg moo tax mu ni wa kullu man lam yata'addab samanan aw samana ala yaday sayqin fa yulqaa mi ana li anna man addima cheykhan murshida fa cheykhu wa cheytaanu xaysu xasada nee na képp koo xam ni kii amul sëriñ bu koy yar seyxul murabbi bu koy jubbanti fa cheykhu wa cheytaane seytaanu ay su xasada seytaane wommat ko rek moom yar ko jëme fa mu bëgg waliyaasu billah nee na fa sayxu laa yuxaalifu lmushafaa fa man naha
amrul murabbi intafa nee na sëriñ nag ni mu war a mel mooy day digle li yonent bi di digle al mushafaa fa man naa amral murabbi intafa mu ni nag ku jublu ci ab sëriñ yar ko di ko digal nee na day kooka day dana am njariñ nee na fa ay suma amarakal murabbi fam tasilil amra tasil li rabbi nee na fépp foo xam ni kii sëriñ di bu baax bi da lay digal lu baax moom mi la yar nee na fam tasilil amra na nga taqoog lam lay digal nee na bu ko defee tasil li rabbi da nga àgg ci sa borom waaye nag wa ay suma nahaaka an sayin tamil lahu wa an rida la tax fula fu mu la teree loo xam ne nii amul njariñ rek bàyyil loola te sàkku ngërëmal yàlla kon laa tax fula doo sàggan loolu mooy wasful murid bi wasful murid amee sifaatu saadix ñëw melaw murid saadix moo kawe ndax dama ko doon wax man damay wax këriñ mat ak dóom may wax ni matt mi mooy ki nga xam ni mooy la ñuy wax nafsul amaaratu bi suu mooy bakkan bi nga xam ne waxtu wu nekk danaan la dara garaawul fekk na ku la ko wax ku ne loolaa garaaw mooy nafsul amaaratu bi suu da lay digal lu bon kooku mooy matt mi waaye bu tàkkee ba def këriñ mi ngi ci milieu bi mu daal di doon nafsul lawaama muy këriñ bi nga xam ni yaa ngi ci milieu baax ak bon boo ko weesoo nag nga xam ni dem nga ci nafsul mutmainna muy dóom muy murid saadix ku la laal nga weex koo laal nga mu weex dem nga ba dootoo mooy dem nga ba rusati ngaa def lu bon kooku kenn mënut koo soppi day soppee kooku mooy moom laa waxe man ñetti bakkan yooyu waxe ko melaw murid saadix ma doog a ñëw ci ni fi sëñ bi wax sëriñ bi ni sifaatu saadiqil muridi arbaatun nasamtuwaa xaw faxtiraar nee na melaw murid saadix woy naa ko ñeenti bayit ngir ragal ñu waru ëllëg nee na nan ngay mel ashidqu fi mahabbati cheikh abad boo jébbuloo ci sëriñ da nga koy bëgg faw su mamtisaali amrihi xaysu warat nee na fu mu joxe ndigal rek nga nekk ca ak lan wa tarkul ictiraadi mutlaxan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw mu ni lu sëñ bi digle nga bañ di gaaral naan ah loolu diis na moom loolu de neexul te def moo xam lu nëbbu la ci lañ solo woo nee na boo àndeek sab sëriñ wa maaw salbul ixtiraari maanaam bul wëtati looy tànn ci sa bopp li usni sànnihi bila inkaar ngir nga rafetal sa njortu nga xam ne li la sëriñ bi wax bul ci tànn dara lu mu la wax rek defal loola te bañ a weddi sëñ bi ni nag yii mu la wax fa kullu man jamaa haasi sifaat min al muridina fa yudriku sixaat nee na boo beeloo melo yii daal loolu la ñuy waxee murid saare da nga jot saxwaay bu sori ba tay baa nga amee fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci seen émission Dahwatul Haq ci Lamp Fall 99.4 feggoog 101.7 99.7 ci Kaolack ñu feggoog Serigne Fallou Gala Syll di waxtaanee li nga xam ne moom la ñu tuddee kon ak tarbiyatu bil himma te ànd ceeg Serigne Cheikh Ndigal Fall kon mbokk yi dégg nañ tomb bi li sëñ bendiwaat kon andil nañu lan mooy melow ab murid ndax kon la ci jiitu mooy day bàyyi ak nammeelam ngir jënde ko nammeelu yàlla mooy li Cheikh Ibrahima Fall def kon mooy bàyyi léppam amul genn tànn waaye daf ko jënde rek tànnu Serigne Touba waaye it am na it leneen i melo yoo xam ne daka ay malaami ay sifaat yoo xam ne bu dajee ci yow fa ngay dooral nag bokk ci siqaat yi loola sëñ bi wax na ko muy bëgg te muy dëgg jëfe ndigal bàyyi gaaral bàyyi sa tànn jënd ko tànnu sëñ bi kon day mel ni yooyee melo yooyu sëñ bi indilaat na nga xam ne sëñ moom xakim la ndax day mel ni indi na fi matt indi fi këriñ indi fi ab duwam mu waaye li ci gën a yéeme ndeke matt moom mooy an nafsul amarati bi suuy nga xam ne kon moom mooy aaja xam bu defaraat bu baax a baax
ba muy doon këriñ léegi këriñ la bu ci jógee doon ab dóom kon faw murit bi kon loolu mooy tërbiya gi nafsul lawaama ak nafsul mutmaina kon mel na ni loolu it buntu la boo xam ne lu yaatu la kon sëriñ bi yooyu ñu tudd ni yenn ñu ci nekk benn bu ci nekk bu ñu ko xoolee day delluwaat ci Cheikh Ibrahima Fall waaye tërbiya googu it kon dafa mel ni séddalikoo na ci ay xaaj kon tërbiya nga xam ne am na ci tarbiyati bil xaal am tarbiyati bil maqaal lu ci nekk ni ci sëñ bi jëflanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ak dégg gi mu ko dégg ba nga xam ne lu ci nekk rek lu ñu jàngale fii ndax day mel ni dañ daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëfi sëñ Touba moom la mbindum sëñ Touba moom lay jëfee waaye mbindum sëñ bi it jëfi Cheikh Ibrahima Fall lay wone rek ndax lii nga fi wane nii lépp mbindum sëñ bi te benn bu ci nekk joxañ nga nu ci ban wàccuwaay la ci ban jëf ak benn wàccuwaay la ci maam Cheikh Ibrahima Fall am kon balaa booba ñu jox Baye Demba moo yëkkati laa ilaha illallah waaw bu ko defee ku laa ilaha illallah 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 Fall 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 laa ilaha illallah Baye Demba Sow bu ko defee moom it di kenn ci sëñ bi nga xam ne ñi miin sëñ bi miin nañ ko ci béréb yu bari yoo xam ne moom lay faral di àndal bu ko defee mu andi lañu ci ay kalimaat yoo xam ne xam naa yu wutale doon moo xam ci gan kii la koy jëmee bu ko defee ñu jox ko moo xam anglais wala français comme ni ko sëñ bi waxee bu ko def lu ci nekk mu laal ca ngir taxrifal ñu li ñuy bëgg a waxtaanee wax sëñ Baye Demba. asalaamaaleykum sous le ndigal de sëñ Cheikh Ndigal Fall ibnu Baye Góor on va essayer de résumer ce que sëñ Cheikh Ndigal disait à propos des Baye Fall qui sont des soufis qui sont sous la direction de leur maître spirituel. Le maître spirituel est le garant de l'âme du disciple qui l'éloigne des flammes de l'enfer pour le mener vers le paradis à travers certaines étapes. Et la première étape, c'est ce qu'on appelle le tarbiya ou l'initiation spirituelle, qui consiste au maître d'éduquer le disciple pour l'élever dans les sphères célestes. L'initiation spirituelle a plusieurs dimensions. Pour celui qui mange beaucoup, il s'agirait de l'affamer. Pour celui qui est paresseux, de travailler. Pour celui qui parle beaucoup, d'être silencieux. Sous ces méthodes, le cheikh peut élever le disciple vers les qualités supérieures qui font de lui un homme intègre dans la société. Le cheikh parle des 3 dimensions. Certains parlent du tarbiya ou de l'initiation spirituelle, du tarqiya ou l'élévation spirituelle, et du tasfiya où le disciple devient parfait et il devient celui qui peut influencer celui qu'il rencontre sur son chemin, mais qui n'est plus influencé par celui qu'il rencontre. Et donc, le cheikh parle de la dimension du bois qui vient vers le cheikh
quand le disciple vient vers le cheikh, il a l'aptitude du bois qu'il faut mettre dans le feu pour qu'il soit du charbon. Et le charbon est entre la cendre et le bois. Et sous ce feu ardent, si le disciple n'abandonne pas, il devient une cendre et il devient aussi souple que la cendre et arrive à influencer la personne qu'il rencontre. Donc, on parle de ces dimensions et évidemment, quand on n'a pas un guide spirituel pour cher, le diable devient votre guide. Et c'est pour cela que Mame Cheikh Ibrahima Fall disait, sortez de vos maisons à la recherche d'un guide pour qui vous permettra d'accéder vers Dieu. jërëjëf sëriñ Demba kon moom it dégg nañ bu baax mbokk yi kon ñi nga xam ne ñu bàyyi xel ñu kenn ku feggoo ak sëriñ Cheikh Ndigal Fall li muy tegtale rek mooy jataay béréb bi dafa nekk béréb bu xam-xam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne sëriñ Cheikh Ndigal Fall mi ngi koy amee ci adduna bi yëpp mën nga ne ci adduna bi yëpp loolu nag la muy jàngale mooy wone luy tasaare njàngaleem Cheikh Amadou Bamba tax melaw yi mu di ci doxale kon sëriñ bi ñu bàyyi nga dellusiwaat ñu ànd ak ñun nag ci Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu ko doon defee. waaw léegi bi nga xamee ne nag yàlla dogal na Mame Cheikh Ibrahima Fall jébbal boppam sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor 1883 ñii ni 1884 ñii ni Sassine ñii ni Asas mu ànd ak sëñ bi ñëw Mbàkke Bawol bañ fa defee maanaam ci at moomu ñu nekk ci Asas ñu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol def fa ñaari at lépp mi ngi ci murituk Cheikh Ibrahima Fall ñu sanc Daaru Salaam 1886 ñu sanc Daaru Salaam Maam Cheikh nekk fa ba 1888 téere bi ni yàlla ñenn ñi dañuy wax ni Cheikh Ibra moo gisoon àllub Daaru Salaam ni ko sëñ bi day gisoon naa barab bopp bu ñu fa demee sa yaradal gi dana deñ yaradal mooy sëñ bi booba ñaare lu mu am day faatu yàlla dogal bañ fa demee 1886 ba 1888 ci li sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ca tam xarit wa sëñ Moodu Moustapha gane àdduna bañ demee ba ca Kazu Rajab ja sëñ Fallu gane àdduna toog boobee la ñuy wax ni bi Cheikh Ibra demee caale bi dikk ñu ni ko soxna Awa Buso am na gan mu toog ci gannaaw permanent ko Mamadou Fallu bu ma fàttale loolu mi ngi xawoon 88 ñuy wax ni Cheikh Ibra Fall ci 88 boobu bi jigéen ñi fanaan si Touba ci bis boobu la ko sëriñ Touba yeewi woon li ñuy wax yeewi gu njëkk jébbal ko Daaru Salaam bi mu ko yeewee nag ñeen nit ñi nee nañ Mbàkke Bawol am na teen bu nekk ci mairie bi Cheikh Ibra Fall moo ko fa gasoon ma nga ci biir mairie bi barabam la woon ba mu fa jógee nag mu dem fu ñuy wax Tuul ñii di ko wax Touba Tuul léegi ba mu fa jógee doog a dem Ndar ba mu demee Ndar nag Ndar googe lam fa formé woon ay nit ñoo xam ni dañ daa commerce bokk na ci li nga xam ni lee wax nañ ñu ko ki ñuy wax sëñ ma surung ca ji nga xam ni bokkoon na ci ji nga xam ni Cheikh Ibra dafa formé woon ay bitik ci Ndar taalibe yi di ci liggéey jamono yooyu ñuy wuti daakaane Mali di ko jaay yàlla dogal bi mu nekkee Ndar ab diir nag bay doom dëkk ba xam nga Cheikh Ibra bu ñu daa dem dëkk ba dañuy organiser wu nee nañ ma ñi gàtt dañuy jiitu ñi ci topp ci ñi njool ñi féete gannaaw nee na bi ñuy dem ba yàgg ñu romb tubaab Cheikh Ibra ni tubaab ba daanu ñu ni ci loolu la ko gouverneur bi nag ni ko yow daal du mënatee bokk dëkk bi am naa àll bopp daal dama la koy jox muy Tasineer Jaara googu lañ wax ni sama maam ci histoire mag ñi ma njëkkoon a dégg sëñ Moustapha Fall ñoom fa lañ juddoo fa lañ gane àdduna léegi nag maa ngi déggaat beneen histoire bu indi Daaru Salaam waaye mag ña ma fekk woon daal ñuy wax naan Cheikh Ibra nee na ñooña moom
Tasineer Jaara lañ waxoon ni fa lañ juddoo ñoog sëñ Asan la ko waral gannaaw bi moo tax école Madersa lañ duggee Ndar sëñ Asan ñoom dugg nañ ci école bu ñuy wax Madersa nga xam ni doomi seex yi fa lañ daan duggee ci Ndar ñoog sëñ Ablaye Fall Ndar loolu mi ngi ci kon Gànjool Tasineer Jaara mi ngi ci watu Ndar loolu jox na ma ci boobu firnde biñ demee ba nga xamee ni Seex Ibra yeewiku na dem noonu Ndar wax nañ mi ni dafa murit dañ sëñ bi da ko woowaat ni ko joxal kër ga maam Seex Anta ak bagage bu ca dara génn wax nañ ma ni keroog bi nga xamee ni yàlla dogal na muy génn Daaru Salaam bàyyi fa bagage ba soxna si nga xam ni moom la Seex Ibra yoroon li ñuy wax kalamba mu jëlaale ko bëggoon koo génn Seex Ibra dafa nangu kalamba ba sànni ko ci biir kër gi ngir bëggul dara lu ko toppaat ci lu lim ko ne woon jox ko Seex Anta te bu ca dara topp bu ca bàyyi dara ñu wax ni dafa muritu suwaat ñenn ñi ndax lu ko mooy histoire yi day varié ndax 88 boobu ñun lañ xamoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ñi sëñ Basiiru Fall di màggal muy yeeweeku Seex Ibra ngay demaat ba yii jamono ñu indeeti gane àdduna ak sëñ Baara kon day dal doon 1891 ñu wax ni biñ sancee ñeenti xibla yi wër dëkk bi fukki nit ak juróom-benn ñi njëkk a sosol sëñ Touba daaray Muritu Seex Ibra ñoom ca lañ bokk ak sëñ Ndaam Abdourahmane ñoom ku ne ñeenti nit nga doon ak daara ñu ni ci booba xëy na kon ñenn ñi foofu lañ jàpp di dafa muritu suwaat waaye loolu kon lu jafe la ñu doog ko yewi bi ganek sëñ Baara ñëwee ci ñenn ñu mujj ñi li ñuy wax Seex Ibra Fall nag nekk Ndar entre 1888 ba bi nga xamee ni 95 sëñ baa ngi ñu ngi koy exilé fekk na ko Ndar fekk na ko mu jóge Ndar bu yàgg moom Seex Ibra seex na ba mi ngi yorooni daara léeg-léeg nga dégg ku ni jeewal ja ma ni jeewal ja Seex Ibra Fall fekkewu ko bu ko fekkee ci baatin la ndax jëmm jëñ gis teg ko nee nañ biñ doxee ba mar am na lu jóge ci penku ñëw yoru mbuus yoru melaw Seex Ibra waxut ak kenn nee nañ naan nañ ba naan satl ak sëñ bi waaye kooku moo ñëw yor mbuus sotti bagage yi ndox bam fees mu wàññikuwaat dem waaye wàlluk saayir Seex Ibra Fall mi ngi jóge fu ñuy wax Ndaay Fall booba la daara Ndaay ñëw Louga ànd ak sëñ bi ci saxaar gi ñu dem Ndar ñu ànd dem Ndar ànd dem Ndakaaru ba kero bi sëñ bi dugg ci gaal gi Seex Ibra ñoom li sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana di wax ni murit bu mag ba jiite murit ya mu tàggoonteeg moom ciw naqar loola ca Ndakaaru la 1895 yàlla dogal sëñ bi dem mi ngi ci géej gi de Seex Ibra delluwaat na Ndar daana defar ay gàtt yoo xam ni ci wax ci nettali mag ñi boobu Alxaaji Malik nee nañ mi ngi Ndar bu bëggee lewetal gàtt yi moom la ca wóoloon ngiruk sellam di ko def li ñuy wax seel boole ko taawam expliqué ko mu dem Gabon fekk fa sëñ Touba muy sëriñ Fallou Fall boole na ko bagage yooyu mu dem fekk sëñ bi Gabon bi nga xamee ni yàlla dogal na sëñ bi Seex Ibra jóge Ndaay Fall weesu woon naa jenn daara joo xam ne tugg ak Ndaay tugg boo jógee Gànjool mi ngi tolloog boo jógee Jaara tugg nga ciy tegu doog a ñëw Ndaay Fall 1904 mu sanc Ndànd dajanteeg njébbalug Ablaye Yaqin Jóob 1904 boobu mu demaat yebal sëriñ Moodu Mbooj teen bee ca aynu nga xam ni sëñ Amdi moo wëral tool ba tey mu ëmbaale ko moo ko fa gaslu woon moo ko gasloo sëriñ Moodu Mbooj 1904 ñuy wax ni foofee Seex Ibra daana fa bay mbay moo xam ni Paul Marty mooy wax de
defoon nañ fa alt boo xam ni lujum bi Cheikh Ibra di bay ci tool bi moo taxoon ñu defoon fa ab alt muy suuf soosu ñuy wax Cheikh Ibra defoon na fa ñeenti daara defoon na fa fii sëñ am di nekk tey ñu koy wax daaru bayre defoon na fa daaru xidmati defoon na fa daaru rahman defoon na fa aynu gee nga xam ne sama daara la tey foofu mooy suuf siñ daa wax ci gannaaw Thiès ñu koy wax tàngoor léegi ñu koy wax sag bi ci tubaab Cheikh Ibra Fall nekk 1905 wala 4 ba 1915 lépp mi ngi ko Thiès ndax ay jamono dañ daa wax Cheikh Ibra Fall Thiès ngir yàgg googu taawam boobu di Serigne Fallou Fall 14-18 bi muy embarqué foofee la ko ñaanale mu dem waaye yoonu ñaareel bi ma amee vacances di ñëw 1915 njaareem la ko fekk Cheikh Ibra toxu na nag fekk si sëñ Touba njaareem bi muy ñëw njaareem kër yelli la njëkk a am fukki fan ak juróom doo ko yebal sëñ Atumaan Diop ak sëñ Saliou Fall rakkam ji mu bokkal ndey ak baay ni leen dem leen seetali ma ay pénc biñ demee sëñ Atumaan Diop gis fee ñuy wax Madinatul Munawara te fenkat yi yàq ko léegi di ko tudde kër Cheikh bi ci tegu sëñ Saliou Fall gis fii di Makkatal Mukarrama di kër Cheikh ñu naan ko Makka loy léegi boo juumee ba jël taxi fenkat yi yàq nañ ko boo jëlee taxi ni kër Cheikh Madina Fall la lay yóbbu te loolu Cheikh Ibra moo tuddaloon fële ñoo tuddoon Madinatul Munawara fële tudde kër Cheikh Makkatal Mukarrama léegi ba mu fa toogee ba mu laajee ñaar ku nekk ni gis naa loolu sëñ Atumaan Jóob ni ko gis naa day kër gu barkeel muy Madinatul Munawara sëñ Saliou Fall ni ko day gis naa kër gu mujj gi de muy Makkatal Mukarrama yàlla dogal biñ fa demee def fa ñetti at ci Madina piste bi ñëw yàlla dogal way juru sëñ Moustapha Fall wu jigéen kenn xamul bàmmeelam foofee la ne ba nga xam ne sëñ Touba daal di ko ne ko nag jàll ca soowu ba muy kër gu mujj gi nga xam ne moom la sëñ Saliou Fall waxoon muy fii di kër Cheikh di Makka loy ñii daa ko wax Makkatal Mukarram wolof yi naan Makka loy loolu mi ngi am 1915 Cheikh Ibra nekk foofu nag njaareem sëñ bi jiitoo ko fa ñetti at sëñ bi ñëw fa 12 moom mu ñëw fa 15 jógewu fa ba ni fi sëñ bi jógee 1927 moom it jógewu fa 1930 lim fa jotoon nekk ak sëñ bi lii ngeen ñëw tey muy weeru koor wii foofee la sosoo ci njaareem sunu tëggum Baay Faal mi itam foofee la sosoo ndax la koy sabab mooy sëñ bi da ko joxoonu nag ñu di ko barkeeloo der ba ñu foor comme lënd bu ndigal jógee kër sëñ Touba ñu tëgg mu jël galan ba tëgg ca Allahu Muhammadu ngir ñu xam ne ndigal gën a jóge na kër sëñ Touba nit ñi teew si looloo njëkkoon di tëggum Baay Faal may wax ni lu yàgg soppiku lu yàgg dolliku moo dem ba léegi xiini yeeg yëf yi di ci nekk bi muy toggal ndogu sëñ Touba foofu ci njaareem ba sëriñ bi nelaw mu jokk ci sëriñ Mouhamadul Moustapha bi nga xamee ni liggéey bi gën a rëy ci yoonu murit ñëw na muy jumaayi Touba ndax gaa ñi dañoo wax ne sëñ bi juróomi baat yi araf yi la fi bàyyi woon jàkka ja xadun ñu ni jàggenn gi mooy ndigalal jumaa ji kaaf gi di kitaabullaahi jenn jaji di jigéeni barsàq yi xaji di xasaayit yi xaaf gi deel gi di doom yi juróomi ndigal yi bokkoon man nag ci gu xasaayit gi laa bëgg a bokk bi nga xamee ni yàlla dogal na ndigal loolu ñëw nag li ci gën a rëy tubaab bi ni sëñ Modou Moussa fokk liggéey bu toll noonu da ngay defub raay ñenn ñi wax ni lépp lañ ko bëggoon a gàllankoor sëñ Modou Moussa nangu mu ni ko nag 1400 personnes ñoo ciy liggéey te yàpp nga leen di jox ak ceeb lépp sëñ Modou Moussa nangu ànd kook maam Cheikh raay bi
ñu tàmbali liggéey bi mu jiital ci ay doomam sëñ Ablaye Fall ñoom ak sëñ Moustapha Fall la ca gën di kéemaan sëñ Moustapha Fall am na guy goo xam ne nii dañoo dikk ba ci yoon wi tubaab yi mënuñu ca dara ndax xëy na xërëm yuñ te daa xew waaye mu teg ca loxaam ni na daanu loola bokk na ci lii rëy ci yoon wi nga xam ni booba tëna tubaab yi biñ defee loolu ba kilomètre 20 Cheikh Ibra Fall ñëw kilomètre 20 boo ko nattee doo sori Xuru Mbàkke muy bisub talaata mu jóge woon gébb sëñ Moodu Mbend di ko dawalal doomam mu dikkaat ci gaañi dikk ci dugg ci pax mi daal di gas ñetti peel sànni ci biti daane ak gaañi seen ngeen ma ñun ko waaw nee na gaa yi ni kër mu ne waaw ana yoonu Touba nee na gaa yi ku ne man xam naa ko mu ne bàyyi leen ko xam naa ko daal di liggéeyub sëñ Bàmba bii day képp koo xam ne kii yebal nga ci sa doom te ñëwoo bu dikkee mat la bàyyi képp ko ci yebal sab taalibe te demoo bu dikkee mat la sëriñ gaa ñi seen ngeen ñu waaw mu ne kon ne léegi ma mat góor ba bis ba delsee la Cheikh Ibra Fall nelaw jërëjëf mbokk yi xam naa li ñuy wax ne kuy laaj daal laajal ku xam mooy loolu liñ ci jublu yu bari yu jaxasoo rek moo tax sëñ Cheikh kenn xon am na extrait la waaye sëñ bi dafa mel ni kon yaa ngi woon ci raay bi dañuy daal di continuer waaye mel na ni ñu ñëw nag ci carrière beeg ak addiyee Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne dañu daan wax ay sàq yu mu daan am ak yu mu daan doxale bu ko defee ñu ñëw àndaat ak moom kon mbokk yi ni ñu ko waxee woon jataay baa ngi am fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall kon bisimilah sëriñ bi. waaw kon mbirum carrière bi moom dama ci laal lettre bi nga xam ni moom lañ bindoon muy wax ni bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummatihi wa sallim tasliman amin bi jaayi seyxina al muhtaram yena a seyxu ibrahima fall al faliyul karim babil muridina bismillahi rahmaani rahim haasihi lbarawatu lazi katabahu seyxul xadim li seyxina ibrahima faaliyu alkarimu babul muridina aw babil muridina bi haasihi lxidmati daaru doj allasi amara seyxul xadimu li muridihi saadiq seyx ibrahima faaliyu alkarimu wa li jamii muridina wal muridati turran bila istisnain an ahadin min aami damsasin hatta ama achasin wa amahu seyxu Mouhamadul Moustapha Fall wal muridina saadiqina fi kawni abihi wa bi isnihi alayhim awsawul kufraani wa akbaru rilwaan min rabbihim amin muy wax ni lettre bii dañ ko sëñ bee ko bindoon Cheikh Ibra di ko digal ci carrière bi ñuy wax daaru doj muy ndokk carrière ba nga xam ni Serigne Touba moo ko digle woon Cheikh Ibra Fall ak bépp murit bu góor ak bu jigéen settewu ci kenn ci ama damsa 1344 hijriya ata ama hasasin ba ci 1370 nee na wa amoo seyxu Mouhamadul Moustapha nee na njiit la booba mooy Serigne Mouhamadul Moustapha Fall nee na ànd koog murit yi dëgge ci nekkuk baayam ak ndigalam muy ñaanal nag moom gën gaa yaatuk njëggal Serigne Moustapha Fall moomu mu ni xaasil barawatu allati katabahu seyxul xadim ila jamii al muridina wal muridaati turran bila istisnain an ahadin ama hamzasin ci atum hamza 1345 xiyaaru musjidi Touba ci tànneefuk maanaam jumaay Touba mu ni faalam anna sayxa naada ahlal xarya nee na sëñ bi dafa woo village waay yëpp kibaaran wa sixaaran gone ak mag waxaala anna xidmata asil masjid laysat lii wala lakum moomu ma ko yéen a ko moom loolu mooy ndigal li nga xam ni la Baay Faal li jaare nag dem carrière ndokk carrière
ba ni jumaa ji àggee 1963 Serigne Fallou jiite ko fii ci Touba Mbacké bisub àjjuma. kon day mel ni sëñ foofu taxawaay bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall am nañ ko ci carrière bi ak nañ fa daan liggéey nga xam ne loolu ñu tàmbalee ci jamonoy sëñ Fallou ba ni liggéey bi ak mel ne am na ay jëwriñ yoo xam ne ñoo daan féetewoo ci carrière ba ak nañ ko daan liggéey. waaw jëwriñ yi ci gàttal dañuy wax ni ama xassasin maanaam bërigo yi nga xam ni moom lañ fa def ci carrière 11.800 bërigo la ama assasin ama tassasin assis 8.635 8.635 bërigo ama tassasin ngay def 1379 ke 1378 68 mu ni xalaasa mi atun jamono yooyu ñetti téeméer ku ñuy wax màggat mbay joxe woon na fa asra darahiman fukki dërëm ku ñuy wax Ibrahima Jaw joxe woon na fa xamsata darahiman maanaam juróomi dirham yaat ma mbóoj joxe woon na ñaari dirhamay ni wasira seen wa masilla njaay salaasata darahiman ñoo ne joxe woon nañu ñetti dërëm ahmadu kan warak daxnay ni ñaari gàtt la joxe jamono yooyu ca Ndar Moustapha Sylla tis ata mina duhni nee na joxe woon na juróom ñaar ci diw maanaam ay litre xam naa la jublu nee na ma dikk jaw taabootun mina tamr nee na moom joxe woon na keesuk tàndarma ma dikk jaw Ibrahima Fall ibnu Birama Sele ñooñu ñuy dëkkoon njaareem xam nañ ko xam sa dir amin dara ima joxe woon na ko xariyatu kees muy dugg nag Cees Seex Sekk isroona darahiman ñii ay seeni sëtaate fi ne waaye ñoom buñ déggee daañu xam faali jëxu faal joxe woon na dirhamayni Ibrahima Fall gànjool joxe woon na xamsata dirhamin ñu dugg nag ci ni Seex Ibra daa liggéeye fii dong ci kër daara yànq mi ngi ci wetu bayti ja di boo fa jógee bayti ja jëm dala daara yànq ngay jaar fi tolloog guy ngeen def ko nale nee na booba jëwriñ yi lay bëgg a wax li ñu yoroon ci sàq ku ñuy wax sëriñ Sekk amoon na mennum sàq nag buñ la ko waxee jamono yooyu sàq yi ñaare juróom fukki bëri ko daana ko def sarfu Ahmadou Sekk ku ñuy wax Ahmadou Sekk moom it amoon nam sàq ci donga ya ku ñuy wax Ahmadou Sekk Kabir itam amoon nam sàq ca donga ya ku ñuy wax Amar Fall Guèye amoon nam sàq ca donga ya sarfu Demba Njaay moom itam ku ñuy wax Demba Njaay amoon na am sàq sarfu Ibrahima Njaay moom itam ku ñuy wax Ibrahima Njaay amoon na am sàq zarfu Muusa Ngom moom itam jëwrin jooju amoon na am sàq sarfu Ibrahima Diouf moom itam amoon na am sàq sarfu Majang Xarjata itam amoon na am sàq sarfu Ahmadou Wadd moom itam Ahmadou Wadd amoon na am sàq amoon na fa Modou Fall Wadd jës bu amoon na xëy na moom la sarfu Mbay Sëy ku ñuy wax Mbay Si amoon na am sàq Sëriñ Saam ku ñuy wax Sëriñ Saam amoon na fa am sàq ku ñuy wax Mamar Jóob Gay amoon na fa am sàq ku ñuy wax Ibrahima Sekk Sarfayni amoon na ñaari sàq ku ñuy wax Abdoulaye Jóob amoon na am sàq mu ni firnde ji lay wax lii mooy yawmal arbua yi la woon samaana wa isruuna yawman fii safar ama zamzazin nee na ama zamzazin ci bisub àllarba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci ama zamzazin 1346 7
ca la ko Seex Ibra bayoon jaay ca maam Seex Anta bistira i Seex Anta Mbakke ala asrati sarfin mu jaay maam Seex Anta fukki sàq ya min doxnin ci pepp fii xariyati bayti njaay bustaanu Yanqoob Njaay ca toolu bayti Njaay ci toolu bustaanu bay daara yang wa ama samanu salaasata alaaf maanaam mi ngi ko jaay woon maam Seex Anta fukki sàq yooyu salaasata alaaf ñetti junni xat salafa alfayni wa sab'a mi'a maam Seex Anta daal di dawal ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer wa xamsuuna dirhamin ak juróom fukki dërëm wa baqa mi'atayni wa xamsuuna dirhamin dese ñaari téeméer ak juróom fukk noonu la mag ñi daal liggéeyee ñun nag ñu topp rek yi neexul yàlla di ci ne kon loolu moom la waxtaan di tëjee ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf li ñu ci gën a yéem sax mooy sëñ bi moom waxtu bi daa agsi mu yemale fa waxtaan wa kon mel na ni bokk yi nga xam ne ñu doon déglu loolu moo nekkoon seen émission Dahwatul Haq ñu àndoon ci ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci fii ci këram gi ñu doon waxtaane tarbiyatu bil himma waaye doon indi nag lenn ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne bu ñuy wax ak tarbiya di waxtaanee nag loola ca lay dellu di ko ñaanal suñu borom moom Serigne Cheikh Ndigal suñu borom yàggal ko fi bokk yi nga xam ne ñu ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk it ñoom ñëpp ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko bàyyi naalam ak yéene yi nga xam na ko ci mottali jotaay way juróom yi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke Cheikh Amadou Bamba kon ñu ngi sant bokk yëpp sëñ Fallou Galass la kon ñu jox ko mu daaneel kàddoom sëñ Demba ñoom it ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi feggoog sëriñ bi mel na ni Baye Fall moom ku ñëw fii dana xam lan mooy dëgg-dëgg yi Baye Fall ak ban taxawaay la wala am sant bokk yi fi teew yëpp kon sëñ Galass jëf sëriñ Gana Messere Maxtaar jërëjëf itam mbokk auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi doon tepp ci ñi ne ci biir réew mi ak ñi bi nekk bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Mbacke Ndiaye nekk ca Espagne soxna maam Say Nabou Ndiaye moom Cheikh Amadou Fadal nekk ca Amérique moom itam ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di sant nag bu baax a baax kii nga xamante ne bii moo di Serigne Cheikh Ndigal Fall di jàmbaar ji nga xamante ne bii ku ne xam na ne weeru koor bu agsee dafay mel na rek li ko gën a ñor li ko gën a neex ci àdduna agsi na muy ndigalul sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la ciy xëy di wéyal su ko defee saa yoo ñëwee ci kër gi yaa ngi fekk mbooloo mi àndandoo ñuy yëkkati turu yàlla wi jàngkati xasida yi di fi daje di fi jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi waaye itam tuddukati yàlla yi di fi daje bu tàkkusaan jotee mu dajale li nga xamante ni moo di ay ndogu ñu yóbbu ko fa li nga xam ne mooy kër Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim ci loxo yi sëriñam boobu di sëriñ Moustapha Mohamed ñu ngi ñaan liggéey boobu yàlla na yàlla yàggal ko ci loxoom lool ci barke Cheikhul Khadim te mu daje ci ak ngërëmul maam Cheikh Rahima Fall bokk yi jotaay bi yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo déggoon annonce bi am nañ ci lu kawe seen jort ci ni nga xam ne dégg nañ ko nim ñu andilee himma muy yitte ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa woote woon ni ko maam Cheikh Rahima Fall dundee ak ni nga xam ne nii la ahlu tasawuf doon jàngalee waaye kan mooy sëriñu tarbiya moom moo war a dan sëriñ bi jàngal nañu ko mooy boo dee wut ngërëmul yàlla da nga koy wut ci ko yàlla gërëm ba noppi soog caa mën a amee ngërëmul yàlla waaye itam jàngalaat nañu ni nga xamante ne bii moom la alquran di andi ndax damay wax ne sëñ Gana ubbee woon na ko nee na li sëriñ Touba di bind moom la Cheikh Rahima Fall di jëf li Cheikh Rahima Fall di jëf moom la sëñ Touba di bind waaye boo agsee ci diggante ñetti bakkan yooyu nga xam ne alquranul karim tudd na ko ni ko sëriñ bi jàngalee doy na sëkk ci itam hakim yi foofu rek yaakaar naa ne bu Luqmaan dellusiwaatoon jamono dana xam ne sëñ bi bari na ay Luqmaan yu baree bari yoo xamante ni ñu ngi ci jamono noonu mu indee matt ak këriñ ak doom ndax wax nañ ne sëñ bi sax mas naa laaj nit ñi kuy tukki nan la war a mel ñu am ci lu ñu sëñ Tuubaa fab loxoom teg ca matt ga ne kii de moom warta tukki ndax day yomba def këriñ fab loxoom teg ca këriñ ba daal di wax ne kii warta tukki ndax day yomba def kii daal di fab loxoom teg ca doom ba nag daal ne kii moo war a tukki ndax moom weesu naa soppeeku kum laal mu soppeeku ku ko laal itam soppeeku te loolu Serigne Cheikh andi na ci njàngale mu am solo noo ngi ñaan suñu borom defal nu ak dégg ak topp seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yéen feggoon ak Serigne Gana Messere Maxtaar Serigne Ousmane Diaw nekk ci wàllu xarala gi ñu ngi leen di ñaanal kooruk jàmm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fan yu mujj yi ñu nekk nga xam ne fan la yoo xamante ne bi jot sa bopp ci sawar la yàlla jotal ruuy jullit yëpp bi barakati Cheikhna Ahmadul Khadim barke maam Cheikh Rahima Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu